waaw maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Fall gi doon indi addi ji nga xamante ne mbokk taalibe jox nañ ma ko tey di jeudi le 19 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1 263 000 moom lan ma jox waaye kii ma toogal nag mooy Serigne Cheikh Touba Toul mu Serigne Assane Fall Daaru Kawsara di rek seem di xëy borom Daaru Béré nga xam ne waxtu bu ma indee addi ji rek ci moom laay jaar mu soññi mbokk taalibe yi jaajuwaat leen ma doog a dem Serigne bi koor gi tàmbalee ba léegi nag jox ngeen ma 49 millions yoo xamante moom lay indi ci kër Cheikh Fall kon benn moo ci manqué benn boobu nag dama bëgg adduna bépp bu doon ku nekk lay dugal dërëm sax na ci bokk ndax sëriñ bi day wax ne xel woo mën a gis rek ak woo moo gën a métti kon nag gaa ñëpp daal waajal ko baax Fall yaram jërëjëf Fall. waaw tubaarkalla macha allah si Ibrahima jàpp naa ne sax bu soobee yàlla aw jàmbaas dina ci am benn boobu la desee defe naa ne mbokki jullit yi initié daal ak mbokki taalibe yi defe naa ne kenn du nangu muy manqué ndax doo dem ba ca cat la ñu naan manqué na moom koy ëpp la ñuy wax rek na ci sam xel dal waaye nag di ñaanal saa yi bu fàttali rek ñu ko daan waxee suñu yaakaar yi tey ak ëllëg suñu am di Xadi Fall di ñaanal jëwriñam ci kanamam sëñ Muntaxa di ñaan sumb yi nga xam ne def nañ ko te naal ko yàlla na ko yàlla àggale ci barke maam Cheikh rek waaye di sant mbokki taalibe yëpp nag man sa yëf yi damaa yéem ndax léegi gis naa koo xam ne bi muy ñëw ci suba teel bi may dugg ci mbaar mi lay ñëw mu taxaw yor addiyaam di la xaar ngir bëgg koo tàbbal ci biir liggéey bi kon de yëf yi daal man sa Ibrahima xam naa ne kum jaaxal te man jaaxal na ma waaye nag du jaaxal ndax lépp ki ngay liggéeyal la rek muy jëmi maam Cheikh Ibra kon ñi ngi sant bu baax a baax rek weer yi nga xam ne ñu ngi cat li yàlla nañu ko àggaleeg jàmm ci barke maam Cheikh Ibra di wax murit rek ne leen ak Baye Fall yeeg taalibe yi na ngeen ñëw leen kat ngeen sotle ko mu matale ci barke maam Cheikh Ibra jërëjëfati. waaw benn million rek moo ci des. incha allah benn million moo ci des. incha allah ak leneen ñambaat ci sëriñ bi. ngir wan ko ni ko ndigal li saf noonu saf goo xamante ne daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ñambaas googu nag yéen xool lu leen neex rek bu leen neexee fukki million bu leen neexee benn million bu leen neexee 10 millions yéen xool daal lu leen soob. incha allah. waaw ñoo ngi nii nag ci kër Cheikh Ibrahima Fall waaye jëf ji ngeen gis juróom benn nag la sëñ Fallou Fall mu sëñ Amdi Yaasin moo ko fi yónnee damaa bëgg gaañ xam ne waxtu wu mu jëfee rek loxo dana dër gémmañ ndax jëf ji xam nga ne jëfi yéene la waaye du jëfi xel jëfi xol la ndax lii kat Cheikh Ibrahima Fall boo ko mën a yëkkati jox ko ci xol rek la mën a jógee kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mamadou Fadilou Fall mu sëñ Amdi Yaasin li nga man ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko raw ndax njaboot gépp maasé nañ ni gay na nga gor la nga ndax waxtu woo jëfe rek waxtu woo jëfe doo ko xalaat xam nga jëf ji borom xalaatu ko juróom benn nag la yëkkati jox ko Cheikh Ibrahima Fall gaa ñëpp bëgg nañu jërëjëf Fall yaram jërëjëf